inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. qalbuka ala sadati amwati tabki al-aradi alayhim kazamawati. Sëriñ Bassirou Bara Mbacké moom mi ñu bëri jàppe woon ki topp ci xalifa général des mourides moom moo dëddu ba ci ginnaawam ab mbooloom lëmm ci naqar ak tiis. nangu dogalam ci li nga xam ni moo dal ci Sénégal dal ci umma islamiya dal ci bopp yoonu murit waaye ci biir njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara muy génn àdduna Cheikh Mouhamadul Bachir démb ci alxames bi bi mu jullee tàkkusaan ba noppi ñu denc ko fii ci Touba ci Baqiya incha allahu ñu fas ko yéene ñaanal dimanche ci ndigalu sëriñ bi. qalbuka ala saadati amwaati. ñu gën koo xam ci sëñ Bassirou Maguette Lo nekkoon rakku sëriñ bi di doomu Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak soxna Maguette Lo ci wàllu kër yaayam maanaam muy nekk biir néegu soxna Aminata Lo moom nag mu nekkoon koo xam ni ku nangoo woon liggéey la koo xam ni ñaqam la daan dunde ndax bi mu jógee ci daara Cheikh Mouhamadul Bachir turandoom ba dem Ndakaaru dafa nekkoon di liggéey di dunde aw ñaqam ba retraité foofu ñuy wax Holding Kébé loolu nag mooy li suñu borom santaane sëriñ bi santaane ko kenn ku nekk xam na ni li ngay dunde muy saw ñaq wala lew mooy li gënal suñu borom mooy li gën ci lislaam te loolu lañu xaman ci moom mu nekkoon nit ku oyof nit ku lewet nit ku modeste koo xam ni mësul xeeb kenn ci jëmmam mësul xeebal kenn soxlaam mësul xeebal kenn itteem loolu ku ko xam-xam nga ko ci nekkoon ku nangoo woon toppee itam magam yi ko jiitu woon sëñ Modou Bara sëñ Cheikh Sidi Makhtar sëñ Abdoul Aziz Bara ba ci Cheikh Sidi Makhtar mi nekk Cheikhul Khadim tey te nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Bara mu nekkoon ku ko toppoon te effacé woon boppam itam àddina nag mooy dox ba nit ki dootu mën a nëbb boppam waaye lépp lu mën nag ci nëbb boppam def na ko waaye nag mbir dina àgg ba foo xam ni dootu mën a nëbbutu loolu moo waral rek nit ñi ràññee ko te ràññee gi diggante daaw ak ren rek la ngir sëriñ bi itam am fu mu ko féetale rawatina ci diggante taalibe nga xam ni ñi ngi nekk Ndakaaru nga xam ni da leen a boole woon ak moom mu nekk leen fa mu nekkal fa sëriñ bi nekkin bu rafet di leen taxawu ci lépp loolu lam ci jublu moo di doyloo ko su ko doyloo du def loola muy nit ku doy nag kooku moo génn àddina tey ji an suyuxin bil ishaarati bisi diine yi fu waay mas a dem daa fa tase ak moom bis yi nga xam ne bisi tiis la itam fu waay mas a dem daa fa tase ak moom te saa su nekk nit ñaa ngi koy wër nekk ci wetam muy waxtaan ak ñoom di leen teete ci seenu taalibe kum ci mën a dimbali itam dimbali la loolu lañ xaman ci moom mu nekk koo xam ni taalibe la woon ko gëm sëñ Tuubaa nekk murid saadix nangoo toppee oyof lool wàcce boppam nekk ku lewet koo xam ni itam loo nekk xale boo ñëwee mu dalay jàppe ba nga xam ni yow da ngay jàpp ni sax lim la jox ci ab cër yëlloowoo ko loolu lépp ak mbaaxam la nag waaye oyofaay bi ak lewet bi yëpp taxul nag kenn yàpp ko ndax amoon na wegeel goo xam ni gaa yu baax yëpp moom la ñu la budda minha li arbaabil iraadaati ku toppoon ndigalu sëriñ bi la te sëriñ bi doyloo woon na ko ci ay fànn bu ngeen gisee sëriñ bi itam bi nga xam ne ak mag tàbbi na ci moom te tamit mag ak mag kese nag tawatul dara jotu ko ak mag rek a ko dugg te ñu bëgg koo noppal moo waral bi président Macky Sall yi ñëw mu boole ko rakkam ju baax Cheikh Modou Mountakha ak sëñ Bassirou Abdoul Khadir ngir ñu dem teerul ko bu waxtaan ak ñoom bi Magalu Touba ñëwee itam mu yabal ko mu teewal ko ca cérémonie officielle bi ànd kook Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bachir
منها العكاس بعجز والحزام démb rek la waroon ñëw ci sëriñ bi tàgg ko ngir dem waaji gàmmo gi mi sëñ bi def Ndakaaru tàggu na ko sax ba noppi ndax bi mu ñëwee di waajal talaata bisu yaayam boobu mu koy ñaanal muy soxna Maguette Lo mu nekkoon àllarba tàggu waale woon na sëriñ bi ngir ndigal li mu ko daan jox muy jiite ji gàmmo gi ci Ndakaaru moom tàggoo woon na ko ba noppi ne àddina moo bindoo noonu ku fi dugg di nga ko génn li am solo nag mooy nekk ci li nga war a nekk ba bis buy ñëw ci yow doo rëccu lam la fekk te moom ci la nekkoon ñaanal waajuram tàggu sëriñ bi di dem ci lam ko digali far dogal suñu borom agsi ci moom te kenn ku nekk loolu rek ngay ñaan minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati sëñ Abdou Aziz moo mag ci ay doomam tey mooy xalifa sëñ Basiiru Maguette Lo sëñ Abdou Aziz moom itam di nekk nit koo xam ni am nañ ci moom yaakaar bu baax ndax li am solo ci doomu soxna mooy ñu jàngal la yar la te boroom xam-xam la xam-xam bu kawe ci fànn yëpp boo xam ni itam mën na jëflanteek ñëpp te ku yaru la ku modeste la ku amuk taalibe la ku mën a joxe cër la moom mooy taawam tey ñu ngi ko koy jàll te di ñaan yàlla suñ borom yàggal ko ci jataay bi mu wutu baayam ba lépp loo xam ne nisaroon na ko suñ borom dimbali ko man ko àggale bi barakati rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Bassirou Bara ñu xamee woon ko ci nëbbatu gu ràññeeku waaye itam doon ku bëgg liggéey waaye itam doon ku fonk diine lislaam ginnaaw làqu rakki Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ji nekk xalif général kullu murit jëwriñ ji yore wàllu biir réew mi dikk ci dëkk bu sell bi ngir indi njaalu njiitu réew mi. dañuy ñëw ci turu président de la république indi suñu njaal Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké xalif général kullu murit gannaaw bi nga xam ne bi sëñ Bassirou Mbacké Bara génn na àdduna démb muy tiis boo xam ne bi Sénégal gépp yëg nañ ko ndax bu yàggu rek gis nañ taxawaay bi mu am ci màggal gi yàlla defit nag ñun peut-être xamoon nañ ko bu xaw a yàgg ndax lu ëpp fukki at a ngi nii maa ngi fàttaliku ne xale bi nga xam ne bi moom la taflit ñu tuddee ma ko booba 2006 la ak léegi mat na fukki at ak benn donc booba léegi ngi jaxasoog moom waaye nag ku baax dem na waaye nag suñ borom moom du fi bàyyi kenn waaw kon fa mu dem yàlla na gënal fi mu jógee yàlla na gisanteeg maamam fa Serigne Touba loolu rek lañ ci amoon ci kàddu liñ bi wax jërëjëf نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه ثلاثي كل ذا sant yàlla bu baax xam nga sëñ bi musta ñàkk a nekk ci jàmm tawat yi defu ko feebarul da ak mag moo dugg ci moom ak mag rekk la ñuy jàmbat ci moom maanaam sëriñ bi moom dañuy sant yàlla ci moom tawatul feebarul day mag te loolu lañ doon ñaan ci moom kenn ku nekk li nga mos di ñaan ci moom yàgg fi te wér mag nag su yàggee dina dem ba lam daan man duutu ko man waaye gisuñ ci moom ak tawet kon ñuy wax taalibe yi ak jullit yi rawatina daayira yi nga xam ni dañ daan ñëw ci sëriñ bi ku ko soxla ñëwal daa ko gis incha allahu na nga ko daan gisee mi ngi fii ci Touba Guy Mbind yéen te ngeen ci seen bët te ku ñëw di nga ko gis ndax li mu wax biig mooy man de dafa am yéene sama yéene jenn la ginnaaw lislaam bi liggéeyal ku tedd ki ci liggéey bi nga xam ni jox na ma ci ndigal te liggéey yi ma tàmbali yu ci bari àgg na fas naa yéene tàmbali la yeneen liggéey ànd ko ak mbokki taalibe yi ma ne ko soo bëggee rek yàlla def ko de ndax sëñ Touba day ku ko nekkal lam waxoon ci njaareem ca bayit bu ñuy wax mawaahibu naafi' ni sunta jihaati zidta hibaati ab xayta saati ma al ata'i suñu boroom sama wet yëpp ñoŋal nga ko sama may yëpp yaa ngi koy dolli desal nga it sama jëmm bi mu waxee loolu dañu ko ne Mbàkke suñu sañoon nga leeralal ni loolu desal nga sama jëmm mooy képp ku ma wutu dama ñëw solu ci yow bala war a nekk ci yow bàyyi ko ci man kooku nag la ñuy wax xutbu samaan ma leen xutbu samaan waxuñu lu mu bëgg
waxuñu lum ñaan waaye lépp lu baax lu xelam nekk suñu borom defal ko man ko ginnaaw bëgg nga ko te soxla nga ko suñu borom dina la ko defal kon li ñuy wax taalibe ñëpp dalal seen xel taf liggéey bi nga xam ne fas na yéene sosaat beneen liggéey bu bees incha allahu sëñ Bass Abdou Khadre dina ko jot li ñëpp dégg ko te liggéey boobu su ko nit ñi déggee seen xel dina dal seen yaakaar dana dëgër seen njort dina gën a rafet dinañ gën a bég itam incha allahu moom bu kàttan suñu borom dina ko waxal boppam li ñu koy ñaanal nag mooy mu yàgg fi te wér ndax kiiraayu Sénégal la kiiraayu lislaam la kiiraayu ñëpp la te su fi yàggee dina nekkal amal ñëpp njëriñ ñun nag amuñu sikk sàkk ni li mu bëgg suñu borom dina ko defal kon ñu ngi sant bu baax di gërëm jërëjëf. wal xilmu daydanahum duna daawi wa inkaari al maqaamaat. ñuy ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne dara tawu ko mu dëkkal ko ci àjjana ya nga xam ne moom la dël ñi ragal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala te ñu jaal ko nag umma islamique bi yëpp jaal ko Sénégal jaal ko bokk yëpp ndax ñëpp a ko bokk Cheikh Ahmadou Bassirou ñëpp la woon kon ñu sant yàlla bu baax nangu ab dogalam di ñaan suñu borom jàmm xéewal tey ñaan mu gëj fi ndax dem munta ñàkk waaye mu soree bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam alayhi ma taslimi xaalixuhu bil ali wa sahbi man xaazu atiyati salla alayhi ma taslimi malikuhu aska salaatin biha nahwi alfutuhaati salla alayhi ma taslimi raasiquhu bil ali wa sahbi man daanu bi